Aïcha, merci beaucoup, amis téléspectateurs. On a le plaisir de vous présenter Galsen Show, le number one des émissions hip-hop du Sénégal fii ci Hamle SNTV gars yi mu nekk télévision bi nga xam ne aussi na ko sénégalais yi bàyyi xel na ko ñëpp bàyyi xel incha allah aussi ngeen ciy am di ko abonné nice to nice ma meen DJ Thieb la woon asalaamualeykum respect. Aïcha, merci beaucoup, amis téléspectateurs. On a le plaisir de vous présenter Galsen Show, le number one des émissions hip-hop du Sénégal, la plus show et la plus tablage, le meilleur hip-hop Galsen, l'homme qu'on ne présente plus dans hip-hop Galsen, fii ci Hamle SNTV mu nekk télévision underground mu nekk télévision bi nga xam ne aussi rappeur yi ci gis seen bopp bu baax a baax rawatina aussi képp ku yëngu ci wàllu culture ngalawaay gars yi bu ngeen seytaane ma mel ne DJ Thieb kay Oji Boys na ngeen abonné ci page bi bës cloche de notification bi mu ne kundut nga am sa émission live and direct peace love and heaven fun yes. juróom-ñeenti weer yeeg jooy yu gudd yombul seere daa seddal xolu baay moo tax sa yoon gis nga ni mu leere sa oto yeeg état si liggéeyam la waroo ko mere warul wax nga tontu ko rongo ñam fomp ko solal ko dëkkal ko soo ko mënee xontu ko bu dul woon yaay kenn du wax doom bay tudd alalam aj ko sa kaw di ko nabb nabbee ni pëlëg xalamam warul dugg ci waañ bi te sa jabar nekk si kër gi talal ko cër gi ko muy metti moo doon kërti yaay du moroom donte baatu kër gi bàyyey boroom sa jabar goroom na ko jox cër moo liggéey guróom waroo reere ginaar bàyyee ko muy tubbu reer ci añ xaafal ko dënn ak boo donte sa jabar moom da koy bañ jigéen ju baax dafa war a sëy ak yaay ak doom warul sëy ak doom da koy jural doom yu ñàkk joom yaay sàkku ko barke baay wuti ko ñoom ñaar la woon démb sor leen tey ngir suba wax ju neex ànd ak laay say dalal xolu yaay bu ma sa fàtte baay sinon yaa ci musiba ñaanu yaay sàkku ko barke baay wuti ko ñoom ñaar la woon démb sor leen tey ngir suba wax ju neex ànd ak laay say dalal xolu yaay bu ma sa fàtte baay sinon yaa ci musiba liggéeyu ndey ñaanu waajur galaaju doom la liggéeyu ndey ñaanu waajur alaaji koom la ku bëgg a texe yoon waa ngoog jóg dox la bañ a toog tàngal xolu waajur walaahi ñàkk jom la bu la yaay yónnee bul bañ demal ndaxte moo la jur déggal ko nangu kàddoom dëggal ko ni kàddu buur bay war a dong ak moom moo taxoon yow nga lekk ba suur moo la solal fay sa école bi tax tey nga ñooti buur waajur lu foor la fexe ko sàmm ndax or la te bañi door la daa bëgg nga baax waral mu door la mere ko toor la waajur sud ak noor la yaaya booy sant naa ko jigéen ju man góor la